néew doole du ma tax a ñemeb jam-jam ndax ab léget du raam. mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñu ngi leen nuyu baax te di leen ziar di jiital ci nuyu beeg ziar bi Serigne Touba Serigne Mountakha Mbacké xalif général de Mouride di ko nuyu di nuyu njaboot Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Mursal yëpp di nuyu Serigne Mamour Mbacké moom Serigne Mahamadou Mourtala di ziar baax Serigne Takku Mbacké moom Serigne Mahamadou Mourtala Serigne Assane Ka ci Touba Ndiliki ñu ngi koy nuyu di nuyu Serigne Khalid Mbacké ibnu Maam Thierno Birahima Mbacké soxna ma Fatou soxna mi ngi fii ci kër Serigne Takku ñu ngi koy nuyu bu baax mbokk yi ñu dellusiwaat ak yéen ci seen jotaay bii di waxi wolof ngeen baaxu ci ànd ak seen mbokk Abdou Lahad Sall nuyoo beeg ziar bi buñ ci jiitalee jëwriñu kër gi Serigne Cheikh Amar nuyu Serigne Pape Serre Mbaye demel ne nuyu nañu ñëpp ñu jël mbokk mi joxe kàddu tey gi asalaamaaleykum. waaleykum salaam wa rahmatullah. ku baax ki góor yàlla ñu ngi lay nuyu. neenu ko saare gi Cheikh Abdou Lahad. ñu ngi lay ziare bu baax. Baye Cheikh Gaye Rijaal bëgg Fall noo ko bokk bëgg. dëgg la. ñu ngi lay siyaar di la ñaanal jàmm. yàlla na ko suñu borom nangu. siyaare Serigne Mame Mor di ko ñaanal jàmm. Serigne Cheikh Amar ak Serigne Pape Serre ak yow moomu. wolof Njaay da ne. ñemeeb jam-jam. da ne néew doole. nga jëlaat ko bu baax wolof Njaay da ne. néew doole. du ma tax a ñemeeb jam-jam. ndax ab léget du raaf. néew doole. du ma tax a ñemeb jam-jam ndax ab léget du raam lu waay def boppam. ok jërëjëf ñu ngi lay sant bu baax. néew doole du ma tax a ñemeb jam-jam ndax ab léget du raam. néew doole du ma tax a ñemeb jam-jam ndax ab léget du raam. ok jërëjëf. ñi ngi lay sant bu baax kon Baye Cheikh Gaye Rijaal moom moo joxe tey kàddu googu ñu dellusiwaat ci baat bi ndax ñu ko déggul man koo déggaat. néew doole du ma tax a ñemeb jam-jam ndax ab léget du raam. néew doole du ma tax a ñemeb jam-jam ndax ab léget du raam. ok mu ne néew doole du ma tax a ñemeb jam-jam ndax ab léget du raaf waaw néew doole du ma tax a ñemeb jam-jam ndax ab léget du raaf waaw ñu jël mbokk mi asalaamaaleykum. waaleykum salaam wa rahmatullah. Abdoulaye Sall Mbaye Dione Mbacke Ndekla. Serigne Mbaye Dione ana waa Mbacke. sant yàlla ñëpp. dégg nga baatub tay bi. dégg naa baat bi kay. aywa yow la ñuy teewlu ñu bàyyi la nga nuyoo te ñëw ci. olof yàgg na ko wax. maanaam bëgg loo xam ne lii mënoo doo ci ànd ak sa ngor ba def ci loo xam ne lii bu ëllëgee bu sa njaboot ñëwee ñu leen ko nettali xam nga wax moom turaaf ak li nga doon turaaf ba ëllëgee nag ñu ko nettali sa njaboot yàlla na daw bu baax a baax mu ne ñu ma jam-jam du ma tax kii ndax ab léegi turaaf loolu mooy léegi ndax nit lu mu fi def lu baax bu demee ba ci sëtëtaam dinañ ko nettali bu dee lu ñaaw it bu demee ba ci sëtëtaam dinañ ko nettali ñu ngi siyaare suñu Xaadim Mbacke Ndiaye ak jërëjëf ñu ñaanal suñu Cheikh Ndiaye siyaare aw Diop ak soxna aw jërëjëf. waa kay ñu ngi lay sant bu baax ñu jëlaat keneen ba tey ci seen rajo UCAB FM 103.5 kàddu gi bàyyi ko fii ci Ndaam asalaamaaleykum. waaleykum salaam wa rahmatulah. ñu ne waa teen bi. sëñ Massaer maa ngi lay nuyu baax. li ngay wax ci yow moo suufe wala man damay dégg moo suufe. ñoom jàmm du ma tax a ñu même ci maanaam dañuy nit ki lu mu néew néew doole rek ñu xamul ngoram ngor moom mooy li nga xam ne fii bu ak léegi ñoo ko sàmmee ci sa ndaw ànd ak moom mag daale ko ci mag ba keroog dina ci fii doo bañ mukk ko la waaye loo fekkante ne nit ki dafa am loo xamante ne warul caa dugg di dugg bu ëllëgee ndax ak ngone yàggul te ngone du fàtte kon lépp lu waay def rek ci gone yi lay doon loo xam ne ëllëg bi ñu koy nettali mu doon loo xam ne bu ñu ko waxee
ku ko dégg rek ne ah loolu de wax dëgg yàlla alhamdulilah rabbil alamin moo gën ci man sëñ ci kanam ci ku ma doon kon nan ànd ak suñu ngor bi ñu gore nan ànd ak suñu ngor bi ñu gis doomu nan ànd ak suñu ngor bi ñu mag yàlla na yàlla sotti ñëpp di am day may na ak dal ba kenn bañ a goree bi dina ci président Muhammad sallallahu alayhi wa sallam jaare ay Cheikh Ndiaye soxna Mame Cheikh Ndiaye soxna jaare Sarr jaare sama Fatou Ndiaye ñu ak mbokki dëkkale yëpp yàlla na yàlla def yëpp jàmm ak ci waa soxna Madi Fall seen état su ARM Lo ñu ngi jaare ñëpp yàlla na yàlla ñëpp jàmm yàlla na yàlla loolu ñëpp jàmm ak ci waa jërëjëf Cheikh Mbacke. ok jërëjëf ñu ngi lay sant bu baax ñu jëlaat keneen ba tey ci rajo UCAB FM 103.5 kàddu gi bàyyi ko. néew doole. salaamaaleykum. maaleykum salaam wa rahmatullah. Alaaji Serigne Cheikh Baye Bolle Mbaye moom kan. waaw góor waay man ko daa waxee rek. moom Serigne kan Bousso wala Serigne kan Mbacke aywa kon Alaaji Bolle Mbaye sëñ Mamour Mbacke sëñ Moudou Bousso jàngum Cheikh Mahamadou Fadal Mbacke Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul sama Serigne Serigne Khalid Mbacke ibnu Maam Thierno Birahima ak sëñ Assane ka ci ndilliki. ak sa daaneele ti nga ma de. barkeb soxna Ami Dende. lay daaneele ti nga ma sëñ Blaat. jenn sang. yal na ñëpp am jàmm. allahumma amiin barke soxna Maam Bousso Tamba. maa ngi siyaare ñëpp tàmbalee sama siyaare sëñ Mamour Mbacke moom sëñ Modou Bousso Eley sama sëriñ yal na fi yàgg te wér ku ko wax yal na nga fi yàgg te wér. na fi yàgg lool barkeb soxna Maam Mbacke Dende. siyaare sëñ Ablaye Touré sëñ Thierno Sow maa ngi siyaare Baye Sarr magum Kajoor lu bari ma Njaay si Nasman Gaye maa ngi siyaare sëñ Lamp jenn xaritu mag ñi di siyaare sëñ Fallou Bousso sama sëriñ sama xarit Basirou Ndiaye Thilmakha ak Ibrahima Sow Ndem ñi nga lay nuyu lu bari. waaye nuyul ma leen kay. waaw ñu ngi lay nuyu lu bari di la siyaare di siyaare sëñ Cheikh Gaye mi joxe kàddu gi ak mboolem kuy déglu rajo bi rek. waaw mu ni néew doole du ma tax a ñemeb jam-jam. ndax ab léget du raaf. léget mooy lan. ak a wax dëgg ab léget mooy fu góom nekkoon ba wér rek. lii mooy léget. waaw xam nga buñ nit ki bu ñu ko jamee fi barab. bu wéree faaw mu def ab kutumbut bu ñuul boo xam ni. foofu la góom bi nekkoon loola moo di léget boobee nag moom lu yàgg-yàgg du raaf. Baye Bolle. waaw Mbacke. am na ci léget yu rafet yoo xam ne jar na wutib léget wutib jam-jam de. ah. am na ci ay léget yoo xam ne ni muy bindoon jar na wutib jam-jam de. ëpp naa def ab dégg nga léget bu njëkk moom jur ñemee jam-jam moom moom kay daa mënta ñàkk waaye ko sañoon sax doo ko am ndax ab léget bala nga ko am da ngay sonn lool. ñi ko amul ndax naa bëriwuñ. bëriwut de. mais gisaguma ku ko amut de. am na ci yenn léegi yoo xam ne moom dañu mel ne ñu demoon xare de moom. waaw yooye moom yu fës lay doon. waaw sëñ Abdoulaye. sëñ Cheikh Gaye wax na dëgg sëñ Abdoulaye gis nga néew doole. ku mu tax nga def loo xam ne du sa jikko da nga ko rëcc ba lëggee. waaw ndax néew doole bu mu tax néew doole bu mu tax nga ñàkkal kenn jom. néew doole bu mu tax kenn def loolu loo xam ni ku ko dégg ni loolu wër woon diw. loolu néew doole jaru ko néew doole jarut wax loo xam ni ku ko dégg ñu na diw de bett nan man da yaakaaroon naa ni loolu diw du ko def. la ilaha illallah. bu fekkee nit ki daa néew doole. te ànd ak jomam lu kenn mënu koo ger ba def loo ko lu mu wër te def. ndax gis nga fii nit day toog di ko baax di ko ñëpp yaakaar. ñëpp fab seen yaakaar wékk ko ci ñoom. ñëpp di ko séenoo lu baax. nit fab alal jox ko di ko ger ba def loo ko lu mu wër te def mbaa mu wax loo ko lu mu wër te wax. loolee nag bu ko defee lekk loo nañ la sa mbañ. ndax alal tax na laa def loo xam ne waroo koo def wàcc nga sa ànd. ndax nit ki bu fekkee daa ñëpp dañuy séenu ci moom. wax ju rafet ak waxi kilifa. ak dëggu mu dem ba wax joo xam ni. mbooloo ma topp ci moom di ko dégg nañ ci am ñoo xam ne dañuy mecc duñ ko ñemee ni waxoo dëgg. waaye danañu xam ne lii mu wax kat daa waxee bakkanam rek. xanaa neen maa ngi tuub rek mu ne ko xanaa boo ko defee pa neen maa ngi tuub de gaay. waaw kon nag suñu plaat. alali àdduna ji bu mu tax kenn ger ci ger la ba nit ki. ba mu wax lu mu wër ta wax mbaa mu def lu mu wër ta wax. ci yàlla ndax fi mu nekk nii bu fekkee def loo nañ la loo wër ta def mbaa nga wax ko alal ja moom dana jeex te wax ja moom du fa jóg. waaw. ndax lu waay suñuy tuta bañ ko jëf waaye ku jëf daañu ko wax kon nag lu waay di lekk lu ne fexeel na mu lew bu la kenn mën a wax loo wër ta wax mbaa mu def loolu loo wër ta def ndax boo ko defee itam alal ja dana jeex wax ja des kon néew doole bu mu tax bu mu tax kenn def loolu loo wër ta def suñu si na Cheikh Gaye di jàlloo na dëgg maa ngi koy saare di saare soxna Buuba Caam maa ngi saare nag
soxna Maane Gajaga ak soxna Ami Amar ak Ndey Géey Njaw maa ngi lay siyaare lu bari ndax ñooñu dama leen a gëj a dégg lool waaye yëf siyaare bi yëf yee demee noonu rek ndax lu ñëpp bokk moom wax dëgg yàlla mënoo caa xaabaabal maa ngi leen di jégalu na gëjjee siyaare rek waaye fàttewuma leen benn yoon su ñëpp la jenn yàlla na ni yàndoo jàmm fanaanoo ko barke amiin yaa rabbal aalamiin amiin barke Baye Sayer Touré ñu ngi koy sant bu baax Serigne Baye Bolle Mbaye ma ngay wootee foofee ca Guédé di nuyu Baye Sadda Dieng ma nga nekk ca Madiana 1 ñu ngi koy nuyu ak waa Madiana 1 ba 6 maa ngi leen di nuyu baax di nuyu baax soxna maam Boussa Mbacke Tamba moom Alaaji Fall ma nga ca Touba ñu ngi koy nuyu di nuyu njabootam sëñ Abou Boussa di nuyu soxna maam Ay Mbacke Dendey moom Serigne Mouhamadou Mourtala Mbacke di nuyu Serigne Modou Ablaye Mbacke mi ngi fii ci Ndaam Serigne Moustapha Mbacke am Cheikh Abdou Lahad maa ngi lay nuyu bu baax kon dañuy jëlaat keneen fàttali baat néew doole du ma tax a ñemeb jam-jam ndax ab léget du raam néew doole du ma tax a ñemeb jam-jam ndax ab léget du raam 7 heures 7 néew doole 7 heures 15 ba 8 heures mat na bàyyi ci réew soxna mbeen jugal jëlati sa xalil te ñëw bindati jël ko jox ko ñiy waxati ay wolof ne ñooy ñi ko jar soxna mbeen jugal jëlati sa xalil te ñëw bindati jël ko jox ko ñiy waxati ay wolof ne ñooy ñi ko jar soo bëgg ok néew doole du ma tax a ñeme jam-jam ndax ab léegi du raaf salaamaaleykum waaleykum salaam wa rahmatullah ñi ngi lay nuyu am sa Allah kooku Serigne Balaan Thiam maa ngi siyaare bu baax ana waa Touba Njaxaay dégguma la nag ana waa Touba Njaxaay allo yow waxal rek maa ngi lay dégg maa ngi ñëw su ma ñëwee dina gën a leer dégguma la nag waaye waxal rek ñu ngi lay dégg maa ngi siyaare bu baax néew doole de war a tax a ñemee jam-jam ndax ci la ëpp wërsëg nga topp ci moom teelaa liggéey bu la jëriñ dara ba foo jëm ñene ci moo ñàkk jëm nii mu toll te na nga wute liggéey xanaa topp ci li dukki rek lu wax mu ne yàlla mu kàllaa te na nga wute defi dara dana dem bëree ci ko ndax nit ku nekk yàlla yor mbiram bu nangoo liggéey topp ci xam ne yàlla yor mbiram rek du jaaxle ci dara waaye alal nit bu la tee liggéey topp ci moom di dukki rek fàtte sa bopp da nga dem ba tumuraan ci fekk la ci ma ngi siyaare bu baax nag siyaare sëñ Cheikh Gaye moomu jafee baat bi ak boole mbay borom jàmm ji yàlla na ko yàlla defal jàmm te boole ne ko ñun ñëpp barke Sëñ Tuubaa siyaare sëriñ Jaam Toob ak njaboot sëñ Cheikh Gaye jëri dañ ko fàtte mukk di ñaan yàlla guddal seen fonte defal leen li ngeen gën a bëgg ci barke Sëñ Tuubaa jërëjëf waa kay jërëjëf ñu ngi lay sant bu baax Serigne Barane Thiam ca Touba Njaxaay di jëlaat keneen di nuyu Baye Sadda Dieng di nuyu tam bu baax Serigne Mor Gueye avocat auditeurs yi asalaamaaleykum waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu si Abdoulaye maa ngi lay nuyu te di la ñaanal jàmm ñu ngi lay ziar bu baax di la dollee ñaanal jàmm yàlla na ko yàlla boole amiin barke suñu Basiiru Mbàkke jaare maa ngi ci xel yu sell yépp te di leen ñaanal jàmm waaye Cheikh day indeeti na kaddu wolof mi ngi mel ne di olof yi di wax naan ku mar tax naanum póotit bu robinet yi ubbee da nga rus ci Abdoulaye néew doole ak cër la bu yàlla di kii waaye warta tax ak gore di néew doole bokkul ak gore di lu waay néew doole war ngaa mën a muñ goo xam ne gii da ngay xam ne lii ma yàlla tegub yàlla la waaye naa ko muñ ndax su waree jeex rek dina jeex topp ci nit nag dafa uute ci ay fànn ndax li olof yi di wax naan xaaraankat wala léegi-léegi ñenn ñi di ko wax maxar yepp topp koo xam ne kii sëñ bi waroo koo topp ngir la ko yàlla sédd gënut waaye am na toppe bu nga xam ne gi bu fekkente ne day farata joo xam ne ji yàllaa ko tëral nga topp ko ngir maanaam mel ni ku koy tër bi wuyu
ci loo xam ne li lu yàlla santaane la loolu moom wàññiwu dara maa ngi fàttaliku benn waay boo xam ne bii mas na maa woo ne ma dégg naa ngay wax samay mbir ci waaye loola lu yàlla tegoon la nit koo xam ne kii dafa nekkoon ci buntu magasin nit rek amul cawarte lool lu ñuy santaane rek moo ca man ci buntu magasin bi dem ba waa ji jël ko employé jël ko maanaam bitigi mu nekk ci bitig boobu ba yàlla dogal mu amas lëf mu defal ko taabal dem ba ubbil ko magasin ba mu demee ca magasin ba ba ñu àgg ci di réglé mu ne ko lii gët aw ñaqa këpp ma la ci woon dara góorgóorlu te liggéey loo ci am yaa xam loolu jëf ju baax a koy maye akuk nangu xam ne lii lu yàlla dogal la ci man nangu ko te jëfe ko kooka loolee kooko mu toppoon noonu yi maanaam mar taxutoon mu naan póotit ma da doon loo xam ne li noonu nii la ko yàlla dogale woon maa ngi siyaare maa ngi ci xel yi sell yépp nag di siyaare bu baax soxna maam bu sa Tamba sëñ Asan Ka ci Tuubaa Ndili ki sëñ Lamp Jenn ci waa Njenn sëñ boobu Caam Tuubaa Njaxay maa ngi ko siyaare bu baax a baax sëñ Baraan Caam xarit la soppe la te itam moom du doqi du bàyyi Baye Sadda maa ngi siyaare bu baax di siyaare bu baax sëñ Amar Kan moom mu dendal Baye Sadda lan la moom du xarit wala Baye Sadda moom sama genn wàll la moom waaye Baye Sadda kay moom ku ñëw fi nga koy fekk ku demit fi nga koy bàyyi wàllug ndeyjoor la gu càmmooñ sama wàllug ndeyjoor moom la waaw moom sama wàllug ndeyjoor la moom léegi maa ngi siyaare te di gën a ñaanal jàmm Baye Cheikh kat nag moom Baye Mouhamadou Maroon sa lan la moom Baye Mouhamadou Maroon boobu moom itam sëriñ la xarit la ab soppe la boo xamante bi moom itam ku nu yàlla boole la ndax moom jógee nañ fii ba kër gànne ji ko maag Baye Sadda léegi imam Bey moom boo xam ne ba fi mu nekk nii ñi kon imam Bey moom sa lan la maam bi muy sunu sëriñ ñun ñëpp ñaari sëriñ ngay am ñaari sëriñ ngay am sëriñu jébbalu bokkut ak sëriñ boobu sëriñ mooy lan leen wutale sëriñ boo xam ne bii moom ab sëriñ la bu yàlla baril ab xam-xam nga topp ko ngir xam-xam ba ak baax ga bokkut ak sëriñ bi nga xamante ni dañ koo jox say loxo ne ko aslamtu nafsi yow nafsi rek nga joxe waaye joxe wu rës lépp laa joxe kon ku joxe kay moom ku joxe si jëmm bay woo dara moo mootoo ca dara yow loo wax jébal naa sama jëmm ji nga wala jébal naa sama bopp bi xam nga dañu joxe bopp bi wala bakkan bi yóbbu la des man nag xam naa ne la ma déggoon maa ngi daan wax daal li nga def laa wax de waxuma li mag ñi daan wax ni ma def mooy li ma lay nettali ni waaw kay bu wax mag ñi nag jébbal naa la sama bopp àdduna ak àllaaxira aslamtu nafsi tekkiwul lool de man de xawma lu mu tekki nag moom bakkan nafsu bakkan lay tekki jébbal naa la sama bakkan yow bakkan bi nga joxe de yóbbu bopp bi bakkan ku ko joxe sëñ bi dara desu fa di déet bakkan kay sëñ bi yow nit ñi joxe toog joxe seen bakkan bi ñëpp xam ne joxe nañ seen bakkan ñu dem yóbbu seen jëmm bakkan daal bu jógee ci nit léegi nag kon boo fa demee nga fàttali sëñ bi ne ko nafsi la ak jay bi mooy sama poos beeg jëmm jeeg sax si yëpp ngay boole dégg nga lépp laa boole waaye bu ko jox sa bakkan bay téye say poos xanaa def moom dama ne la ku joxe sa bakkan di seetoo dara moomatoo dara amatoo dara mais bakkan bi kay ak poos yi bokkuñu de te Abdoulaye maa ngi lay siyaare te di la ñaanal jàmm nii ma bàyyi Mouhamadou Bari ak jàdd si jëkkër gi waaw koy jërëjëf sëñ Mouhamadou Bari la mu nga ci Daaru Xudus xaritu Baye Sadda ñu ngi lay nuyu bu baax Baye Mor Gueye maa ngi lay nuyu ak Baye Cheikh Kane ci Touba Taïf ak waa groupe Waxi Wolof ñoom ñëpp soxna Adama Fall ak ña fa nekk ñëpp asalaamaaleykum salaamaaleykum salaam sëñ Abdoulaye waaw kay kooku Fallou Galas Diom Ngaabu ana soxna maam Awaka soxna maam Awaka mi ngi lay nuyu lu bari Ngaabu nga ne waaw maa ngi Ngaabu Murit Ngaabu Murit waaw Ngaabu waaw kon ñaari Ngaabu moo am ñeenti Ngaabu am na ñeenti Ngaabu waaw man de mosuma xam loolu sax Ngaabu Cheikh Ibrahima Lo am na Ngaabu Sànqay am na Ngaabu Xal am na Ngaabu Murit am na ñu koy wax Ngaabu soxna benn Ngaabu da ngay fexe wut benn teg ko ci muy Ngaabu juróom dégg nga jël benn teg ci da ngay fexe lijjanti benn nga sanc benn rek got ab dëkk tudde ko Ngaabu waaw maa ngi koy lijjanti incha allah ko defee nguur gaa yi dafa dëkkal yow léegi tey dégg nga baat bi waaw dégg naa baat bi ñëwal waaw dafa wax ne maanaam ñeme jam-jam néew doole du ma tax a ñeme jam-jam ndax liggéey ba ëllëg waaw liggéey ba nag ñi ci mën a mucc bëriwul waaye dañuy fexe ba waaw jam-jam bi dañuy fexe ba muy féete ci kanam waaye bu mu féete ci ginnaaw
jam-jamub gannaaw mooy jam-jam boo xam ne gor suñ ko xas jam rek léegi bu sóoragee buñ ko nett léegi rus waaw waaye jam-jamub kanam moom képp kuñ ko jam boo lëggee buñ ko nettalee daañu xam ne kii as gor la soo xam ne li taxoon ñu jam ko delluwu ci gannaaw te it dowutoon du nekkutoon ci loo xam ne nii bañu rus waaw ndax ba ca mag ñi sax de bu njëkkoon am na ñoo xam ne bu ñu daan xare jam-jamub gannaaw moom dara jëralu leen ko woon moom waaw loolee nag moom mooy feeñ ba ci jamono léegi bi képp kuy jëf na jëf-jëf joo xam ne nii li see doon ndax jam-jam na koy féete kanam rek wala liggéey buñ ko nettalee gàcce ci am maa ngi siyaare mbokk jullit yëpp di siyaare mbokk taalib yëpp di siyaare mboolem tund gaabul li ko wax salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. ok jërëjëf sëriñ Fallou Galas Diop ma nga ca Ngaabu ñu ngi koy nuyu baax di nuyu soxna maam Awaka sëriñ Bousso Ñang moom sëriñ Afiye Ñang mi ngi fii ci Touba Sumpu Ba Diagne salaamaaleykum. waaleykum salaam wa rahmatulah. sëriñ Mouhamadou Sakho. Cheikh Abdou Sall su ma lay nuyu di la ziar. xalifa bi ci Bousso bi. waaw di nuyu Baye Sadda ak Baye Bow léegi ñoom bi si moom bari gaa yu baax yëpp ñu ngi leen nuyu. ana waa Bawol Média. waaw ñu ngi fi. waaw mais yow dégguma la de. ana sëñ Mbaye Jaxate la kii sëñ Abdou Jaxate. kon dégguma la Bawol Média de moom. ah déggoo ma fa. ah dégguma la de. may xaaral muy ñëw wal damay wal di jaay ah waaw wax nga dëgg. ah baax na ci de. damay wal di jaay xaaral maa ngi fi ñëw léegi ji ma fay bopp. Cheikh Abdou baat boobu moom mën naa jëm ci ñaari mbir. waaw ñaari mbir. Cheikh Abdou bari na jigéen ju jaay boppam maa ngi jégalu ci baat bi néew doole ko ci dugal. dem nag bu saxinte nag bu ko defee nag muy jam-jam boo xam ne ba yemal xeyam du lañ kon loolu matoon naa sédd bari na itam koo fi gis tey jii muy fab yëfi jàmbur ñu topp ko ba ca këram tàpp tànk bi ba na sàcc baa ngi nii ak néew doole dana ko waral waaye bu ko defee léegi ba itam gis na ko du raaf mukk waaw seen baay fi faboon lii seen yaay fi defoon lii loolu daal Cheikh Abdou mooy liggéey bi ndax nett li moom du màggat saa ñu ko nettal day mel ni tey la kon daal néew comme ni ko bàyyi Cheikh waxee rek néew doole daal moom bu la taxee dugg ci yenn itam gàcce rek ci topp koo xam ne doo xam fu muy yem kon baat bi mi ngi yedd ñu bari ba ñu def dugg lu ñu war a dugg waaw loolu rek la loolu rek lay firi waaw néew naa doole dinaa def lii xam nga néew doole tax bàyyi Cheikh Abdou nga jóg nit ñi reer tëdd nga jóg sol saw daal dem jëli fi jàmm ñu topp ko ba fekk la fa ñëpp naan kii ñaan mu xaw fawuñu ko nanga ki naan ko nangam te man rek nga ko mën a jëmale te man rek nga ko mën a jëmale te Baye Cheikh Kane nekk fee di ko def dem ko mën a def rek ko def laa wax Baye Cheikh Kane loolu lay liggéey ka néew doole ba def ko laa ne la maanaam loolu mooy indi liggéey boo xam ne Cheikh Abdou du wér mukk jërëjëf du raaf noo ngi jaar bu baax a baax jërëjëf Serigne Mouhamadan Sakho ñu ngi koy nuyu Serigne Aliou Sow ca Baxdaad 2 Serigne Mourtala Ka ma nga ca kër Serigne Assane Ka Touba Ndiliki ñu ngi koy nuyu baax ak soxna Ndeye Ndiaye aleykum salaam Cheikh Abdou Sall ñu ngi lay nuyu kooku Basiir May dong nga fi Basiir Karace la ilaha illallah ana waa Touba Karace li siyaare baax maa ngi lay nuyul sëñ Xaalit ak waa foofu yëpp ñëw ci baat bi waaw muy baat bu am solo ci baat bu yeete di digle te kenn ko ne war koo bàyyi xel néew doole bu la taxee dugg ci loo mënut lépp defi jàmmam ndax néew doole mënoo koo fay loolu bor boobu topp la ba daay diin loolu mooy ki jam-jam boo xam ne si liggéey ba du raaf boo xasee leb rek jam nañ la boo fayee du doob góom du doob góom bay doob liggéey boo fayut nag mu def góom boo xam ne si góom bi itam liggéey ba def fa ilaay bi mooy góom bu yoree mooy boo demee bay fàtt ni leboon nga wala ka nga leb fàtt ko fekk nit ñi moom ñëpp bañ koy leb ñëpp gisoon nañ ko foo jaar na nga xam ne ñu ngi la koy xoole kon daal nit ki war nañu góorgóorlu di def lu man di wax lu man di gore boo amee nga sant yàlla boo ñàkkee nga gore waaw loolu moo def gor waaye boo ñàkkee dugg ci loo mënut wala nga def loo wut a def xas boobu bu dee xas la ëllëg coow la des fa topp ba ci say fët ndax day am na ay bokk defee doon yow dong man ngaa dem ba dem suñu borom jël la nga dem bàmmeel am jël ko mu dem bàmmeel man kay demaguma bàmmeel léegi sax waaw kon war ngaa sàmm sa bopp sàmm sa ginnaaw mooy ñu ngi fi bàyyi say doom ak say set nga ba def loo ëllëg si biir dañ leen koy xoolee dañ ba ilaay diini jërëjëf
bapp gannaaw daal bapp am solo dénkaan bu am solo daal waaw ñu baax ak nit ki baax ñaan te ñu ngi lay siyaare baax na sant baax na ci tooñ mën ngaa tooñ lool tooñ te xanaa déggul yoon te wax ci tooñ te yoon bi day aaye tooñ de tooñ baaxul de yow moo retour ñu ngi lay sant bu baax Baye Mouhamadou Maroon moom itam maa ngi koy nuyu bu baax maa nga foofee ca bustaan asalaamaaleykum wa rahmatullah waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakatuh Serigne Omar Diop moom Serigne Moustapha May ñi ngi lay nuyu di nuyu Serigne Khalid Mbacke ak waa Daaru Moxti Serigne Khalid Mbacke mi ngi lay fay waaw mais mi ngi lay ñaanal sa borom dajal laa ngërëmu Serigne Touba amiin barke Serigne Bassirou Anta yàlla boole nu ko Serigne Khalid Mbacke maa ngi lay siyaare baax sa ndongal taalibe lu ñuy wax Omar Diop maa ngi lay siyaare baax Mbacke Balla ak sama ju tedd gi sell ja muy Serigne Bassirou Anta Niang lan ngeen yàgg Daaru Musti googu jaamu fi yàlla di ko liggéeyal Serigne Touba waaye yàgg fee liggéeyal Serigne Touba it di ko jaamoo yàlla ci barke alquran ak xasida yi amiin barke suñu lamp jeen bàyyi laat kàddu googu dëgg la waaye xam ba xam jeex xam sa bopp ci gën soo xamee sa bopp dëgg xam doo dugg mukk ci loo xam ne lu ñu lay doy dil lay doon mbaa lu ñu lay xeebe léegi nag Baye Omar waaw nit ñi xam ab jàmbur moo leen gën a yomb xam seen bopp dëgg la wér na ñi luñut ba xam kee mooy gën fuufa yomb ci ñoom ñi luñut ba xam seen bopp ñoom bàyyi laat xam ba xam jeex xam sa bopp ci gën soo xamee sa bopp boo wéetee da ngay doon gor su set wecc boo wéetali ko da ngay doon gor su set wecc soo amee da ngay doon gor su set wecc soo ñàkkee da ngay doon gor su set wecc lan na lu ñu lay xeebee duñu la ci seen ba di la ci dégg loolu mooy xam sa bopp dafa war a xam boppam ndax néew doole comme noonu ñu ko wax yàlla moom mooy bind mu ne am naa si muxtalifu ne man maa bind waaye damaa yemalewul ki nga xam ne saa borom yàlla da ko feeñal ci daaru duniyaa te ba mu feeñee yàlla bindoon ci jéem boobee ne wërsëgam de fii la war a yem kon yàlla noppi ni sa mbir bu yàlla noppee sa mbir nag war ngaa noppalu sa mbir yow it nga xam ne kii bind moom moo dogal loolu yi waaye nga rafetal ko nag futti ko liggéey lu la yàlla jox nga jàpp ca la nga ñàkk nga muñ ko te lu waay yor nga yéene ko te bañ a wanteer sa bopp ne day xam boppam kàddu gu wér a wér la ndax ka nga topp di dunguru la ngay jële ca moom du la fajal say soxla te dana tax maanaam saa ndax olof Njaay def ne ku la logal rek nga log ku la logal nga logal ko waaw kon xam sa bopp rek moo am solo day xam boppam ñoo ngi siyaare waa rajo bi yëpp soxna Binte Kase ak soxna Fatim Mbeng maa ngi leen di siyaare bu baax ak soxna Noy Siise sëñ Moussa Mbaye Umar Xura sëñ Abdourahim Diop ak sëñ Muudu Mbeng soxna Naar Njaay ca gaarasu Daaru Musti maa ngi leen di siyaare bu baax di leen ñaanal ci yàlla ak yonent bi jëmmi Sëriñ Tuubaa yàlla na saa borom yàlla dajal leen a ngërëmu Sëriñ Tuubaa ci barkeb Sëriñ Tuubaa borom daaru ak bépp jullit